ñu ñëw ci beneen laaj boo xam ne ñi koy laaj bari nañu ndax dañuy gis ne jàkka yeeg barab yu bëree bëri ci koor gi lay fees del te leen fa yóbbu mooy naafila daa gis koo xamante ne du julli benn waxtu ci journée bi du julli sax lu weeru koor bu koor ñëwee mu jaral ko ci naafila jógee fu sori daj lu nekk pour def naafila googule ndax naafila dafa bokk ci li yàlla farataal ci koor wala lu ci yàlla wax. ok macha allah Imam Mamadou Gueye mu doon sax lu am solo loo xam ne xam naa sax dina am leneen loo xamante dinañ ko ci boolewaat ci laaj boobu nga laaj ci wàllu naafila xam nga ñun am na vidéo bu ñu defoon ci 2018 bi vidéo 24 di wax ci koor ñu ngi ciy wax ci wàllu naafila yooyu mooy li ñuy tuddee taraawix xam nga taraawix soo ñëwee ñun suñ dëkk yi dañ lay wax rek naafilay weeru koor nit ñi bëri na ci ñoom ñoo xam ne jàpp nañ na sax suñ ko deful suñu wooree amuñu koor nga xam ne daanaka ñoom koor dañ ko lënkaleeg naafila yooyu ñuy def di taraawix te soo leen demee ci vidéo boobu ñoo ngi ciy wax loola naafila yooyu ñuy def ci koor te nit ñi fonk ko lool di ko def di ci roy waa Arabie Saoudite ñi nga xam ne ñoom noonu lañ ko fonkee naafila yooyu diine ji dem na ba mat te amul ci diini maanaam ku dem ci alxuraan naafila yooyu ñuy wax taraawix doo ko fekk nga xam ne yonent bi dund na ba bàyyi koo fi te loolu amul dund na ba bàyyi ko fi te loolu amul mooy comme diine ji dem na ba mat sëkk te naafila yooyu amul naafila li yàlla jàngale koor ak lu dul koor moo ci bokk yéen ku dem ci suratul Israa ay 79 di nga fa fekk yàlla di wax ne wa minal layli fa tahajjat bihi naafilatan laka ase an yabaasaka rabbuka maqaaman mahmuda te loolu jamono bépp la war soo leen demee ci sootu Muzammil di ngeen fa fekk loo xam ne dina gën a yaatal loolu dina ko gën a leeral waaye naafile yi ñuy wax taraawix dañuy wax ne li ñuy nettali ci téere yi nag la ñuy wax dañuy wax ne Umar ibnul Xattaab bi mu nekkee moom xalif moom moo digle loolu ngir ñu koy def ça veut dire que yonent bi nekk na fi ba bàyyi koo fi loolu amul ginnaaw gi ñu organiser seen mbiru xilaafa ñu Abu Bakar jiitu ci ginnaaw gi Omar ñëw Omar bi mu ñëwee moo instauré loolu nga xam ne soo demee ci téere loolu dañ ciy jàngale te diine ji moom mu ngi matee woon ci yonent bi kon kay lu mën a xew naafile yooyu bokkul ci diine ji bi muy mat loolu bokku ca ndax li may wax noonu sànq ci ginnaaw ku dem ci sootu Baqara diggante aaya 183 ba aaya 187 li aju ci koor fa la ko yàlla wax lu fa waaye fekkul bokku ca te loolu moom nekku ca kon mooy tegtee na bokku ca